ci responsabilité boo ci amul responsabilité en aucun cas tu peux être responsable mënul nekk man liy xew seen kër yi man je suis pas responsable mais luy xew sama kër je suis responsable donc c'est un peu comme ça. maintenant nañ bàyyi ba suba ñu xool. mais moom sax nee na li ko ci métti rek mooy li ñuy jébal enquête bi waa gendarmerie waroon procureur rek waroon na ko convaincre ñu def face à face. C'est les propos justement de li nga xam ne moo di Abdou Nguer ak les deux autres présentateurs yi nga xam ne moo di Omar Ndiaye bi nga xam ne moom boobu lay site ak soxna soo nga xam ne Coulibaly la sant doon daal di présenté ñoom it dañ leen daal di convoqué waale. non Bamba nag. du kii ñu convoqué mooy choisir fu ñu koy dégloo. il faut Sénégalais yi nag nañ bàyyi caaxaan yooyu di Sénégalais convoqué mooy tànn fu ñu koy dégloo. yoon dafa am nu muy demee dañ la ne. Il y a le parquet mu am la police la gendarmerie ak ñeneen. d'accord léegi commissaire tey man boo porton plainte léegi nii parquet soo porton plainte xam nga lu mu lay def parquet du la déglu de boo porté plainte parquet da lay jox benn genre note soo ñëwee déposé nga certifié déposé nga ñu jox la dans 2 semaines wala 1 semaine nga ñëw soo ñëwee. bu dee ce dossier bi classé ko sans suite en tout cas bu dee da nga porte plainte parquet si le dossier n'est pas classé sans suite dañ lay jox benn kayit boobu day fekk ce dossier bi dem na bu yàgg ñu ne la demal DIC wala demal Faidherbe wala demal Colobane fekk ce dossier parce que day fekk ñu jox la numéro dossier bi da ngay ñëw ñu déglu la loolu mooy soit transmis dañuy def soit transmis yow da ngay dem dañuy déglu la soo dégloo puisque ay nit nga porte plainte suñ dégloo dégluwaa ji et cetera dossier boobu gendarme wala police yi dañuy jël dossier boobu envoyé ko parquet pour parquet bi ñëw jël dossier boobu xool lan lañ ci am en terme d'audition su jaree ñu yóbbu ko jugement bu dee da koy classe sans suite mu daal di ko sànni fële jàll ci leneen léegi nag yow mi ñu woo du yaay tànnal procureur fu ñu lay déglu wala gars yi lay déglu police wala gendarmerie déedéet moom moo lay wóolu jaarale ko ci police wala gendarmerie su ko neexee mu yóbbu la DIC su ko neexee mu yóbbu la DSV sécurité division spéciale de la cybercriminalité su ko neexee aussi mu yóbbu la fële nga xamante ni moom mooy section de recherche comme mënul yóbbu Faidherbe mënul yóbbu fu la neex et dans ce cas c'est pas ki lay déglu moo am solo li ñu lay déglu moo am solo parce que ki lay déglu mu nekk policier mu nekk gendarme bu fekkente ni li tax procureur wóolu la foofu noonu indiwoo li tax moom lu muy xaar ci yow contraire ba lu muy joxte ne moom nga def wala moom nga wax dans ce cas muy policier muy gendarme kenn amul ci faveur kenn amul ci doole kenn amul doole prérogative daal di la libérer bu dee procureur jàpp na daf la war a téye kenn ci ñoom muy policier muy gendarme donc lay déglu am na solo waaye lu ëpp solo mooy li lay dégloo lan moo ci mën a nekk léegi nag bu dee dafa am loo wax te ñoom procureur mën na jàpp dara te yow bëgg a wax loolu après il te reviendra yow mu ñu convoqué nga daal di wax ne clairement li ngeen jàpp ak li ma wax bokkul waaw da ngeen jàpp ne lii laa wax man waxuma loolu lii laa wax donc loolu vraiment méttiwul ok en tout cas moom suba dina dem wuyu ji moom Abdou Nguer mi nga xam ne convoqué nañ ko ci section de recherche bu Colobane ginnaaw ay kàddu yoo xam ne rek yëkkati woon na ko ci génn àdduna ki nga xam ne moo di Mamadou Badio Camara nekk le président du conseil constitutionnel waaye du ci wéy ndaxte dina ànd ak ñaar ci ay présentateurs ci site boobee di Source A mais c'est trop rare aussi ñu gis le procureur mu auto-saisir après nga dellu sa kër parce que waaw mais nag xam nga sànq da nga ma laaj man Abdou Nguer vidéo bi seetaan naa ko waaye même on peut parler d'insinuation de questionnement mais en aucun cas il n'a pas affirmé waaw affirmé wul léegi nag moo tax sànq ma ne la convoqué nañ ko loolu mooy information mais lu tax ñu convoqué ko man xaw ma réellement raison bi mais nga ne ma certainement ay vidéo diw ak diw moo tax ñu convoqué ko man vidéo boobu sa émission boobu avant may liggéey jour boobu seetaan naa ko benn xale bu jigéen la ak benn gayen xaw ma lan Omar la tudd xaw ma lan parce que man su ma xëyee damay seetaan ñoom ñëpp ak Abdou Nguer mais ci partie boobu bu ñuy annoncé décès bi moi jamono jooju j'étais au tribunal mais partie bi nga xamante ne moom mooy lu ñu dagg noonu matu sax 1 heure de temps matu sax 2 minutes partie boobu c'est des questionnements léegi nag questionnement yooyu ki lay wóolu moom lu ma lay laaj li yow li nga bu dee luy la li lu moo tax ñu woo la léegi loo si jublu
maintenant nag on verra plus tard li nga xamante ni moom mooy li ñu koy woowee donc jusque suba la 10 heures ba 10 heures soriwul moo tax may la avant 16 heures dañu xam lu xew waaw. voilà en tout cas mu ngi noonu. donc on suivra de très près li nga xam ne moo di boobule information beneen bi aussi cun mooy la convocation de Mbodia Mbaye moom it mu nekkoon ci réseaux sociaux yi di yëkkati ay kaddu ci xibaar nag waa cybersécurité également teg nañu ko loxo ci kaddu yi nga xam ne mu ngi doon ko faral di ko dal di yëkkati jëmale ko ci ay kaddu yoo xam ne sax ñu bëri dañoo joué na daal méngoowul ak li nga xam ne rek moo di suñu ay valeur waaye également suñu ay baax mu doon ay mbir yoo xam ne moo waral ñu daal di ko teg loxo moom aussi qu'est-ce qu'on pourrait s'attendre ci par rapport ak teg loxo bi nga xam ne teg nañu ko loxo ak travail bi nga xam ne la cybersécurité est en train di ko amal actuellement. Bon soxna si kii mooy Mbodia Mbaye. oui. ah moom man dama koy seetaan day jàngal di moom may jàngal xale yu jigéen ñi ñuy sëy. ah d'accord gis man damay tombé ci ay vidéo moom di tombé ci ay extrême mais xam nga il faut ñun ñu xam suñu réew mi nag dafa am lu ñu sañ a def ak lu ñu sañ a wax ak lu ñu sañul wax lu ñu sañul wax bokk na ci kàddu joo xamante ni bu ñàkk yiw ci société ci public bi wala ci mbedd mi amuñu droit génne ko amuñu droit sax di saagante ci mbedd mi amuñu droit parce que dafa am lu ñuy tudd la pudeur dafa am pudeur dafa am lu ñuy tuddee la pudeur mooy loo xamante ni lii maanaam sellul jekkul léegi ci lu sellul jekkul bëri na ci façon jëf am na jëf ju sellul am na solin bu sellul am na waxin bu sellul léegi lii lu mu ci mën a doon atteinte aux bonnes mœurs si bu dee wax propos contraire aux bonnes mœurs bu dee jëf acte contraire aux bonnes mœurs bu dee solin mooy attitude mooy solin attitude contraire aux bonnes mœurs léegi nag loolu je pense que bu fekkente ne da nga nekk ci askan boobu société boobu li ngay def ci biir néeg kooku moom sa liberté la defal lu la neex moo tax du ñu jàpp kenn parce que da nga simmeeku sa néeg du ñu jàpp kenn parce que da nga nekk seen néeg di wax say wax te feeñul ci biti génn ci biti kooku sa yëf la soo ko defee kenn mënul la ci jàpp kenn mënul ci dara mais boo génnee ci mbedd mi et génn ci mbedd mi bokk na ci nga taxaw ci télé ñëpp di la seetaan parce que tu es dans un espace public et l'espace public c'est comme si nga nekk ci place de l'Obélisque di wax c'est la même chose mooy da nga nekk ci penc mi puis penc mi la par exemple ci plateau bi penc mi la soo fi nekkee di wax du n'importe quoi nga yëkkati kàddu yoo xamante ni amul benn worma amul benn li ñu tuddee sell loolu c'est li ñu tuddee c'est des propos contraires aux bonnes mœurs te vraiment soxna si des fois li muy wax nag su dee amul écouteur ñu ma ko déglu si kanam mag waaw te dañu gisoon même si di ko invité muy toog foofu di waaw mais même si di jàngale ak yooyu noonu même si Sidi dañ ko c'est pas parce que Sidi dañuy invité rek nagan na déedéet si Sidi invité nañ nit muy wax loo xamante ni waru ko wax procureur da ko gisul waaye bu ko gisoon da koy jàpp donc c'est pas parce que ñu ngi lay invité wala nga am benn plateau spécial ngay wax que li ngay wax dagan na tey tu penses que kii jaay kii ne fii parce que dañ na ne même ngay wëyantu di saaga nit ñi wala di xas nit ñi wala di traiter nit ñi de lu bon dafa c'est interdit donc amuloo pour def tenir ay propos contre un bonne mœurs acte contre un bonne mœurs discours contre un bonne mœurs exactement c'est la même chose képp ku ko def nga xam muy da nga toog ci plateau di saaga nit ñi wala nga toog ci plateau di wax joo xamante ni di yëkkati ay kàddu yoo xamante ni xam nga ne lii jekkul sellul rafetul dans ce cas doo si génn su la procureur wooloo wala te am na ñoo xamante ne loolu mooy seen liggéey il y a la police de brigade des mœurs sama jógulee ñooñu loolu mooy seen liggéey c'est-à-dire que dafa am section par exemple ñii jaay drogue rek moo leen intéressé ñi nga xamante ne ñoom ñooy nekk ci dawal ci tali yi rek moo leen intéressé ñii am na ñoo xamante ni ñii di def lu bon cybercriminalité jaaree ko ci interne ñoom rek lay wër donc loolu moom mooy. li nga xamante ni moom mooy ku ne ak sa rôle donc buñ la boo fi nekkee di wax say affaire dañ lay topp mën na lay topp ay weer wala ay semaine wala ay at
te doo xam ñu ngi lay topp te bés bu ñu la bëggee teg loxo mënoo rëcc. la preuve Ismaïla Badji su ma juumee donc Ismaïla Camara commissaire. fële bi jàpp. ki Goudia bi voilà. gis nga bu muy expliquer waaye bu ñu jàpp ne moom moo cambriolé trésor bi. mais daf leen nañ dañoo am ba identifier ko formellement am ci moom loo xam ne dañ ko téye te moom mënu ko weddi. parce que loolu ñu ngi lay suivre di la topp te xamula ñu ngi lay topp mais bis bi ñu la defee nii mënoo rëcc parce que xam nga te buñ la laajee da ngay xam ñoom xam nga yoo xam nga donc su boobaa loolu mooy li ñuy tuddee des preuves tangibles mais aussi pour ñu mën la identifier formellement donc soxna si bon yàgg naa ko seetaan des fois comme ni ma la ko waxee mu wax loo xamante ni su dee amoo écouteur da ngay wàññi volume bi kon xam nga seetlu kenn du tagg fii yeneen kenn du tagg non la question mariée di question mariée yow li ngay wax ak sa soxna seen biir ne kooku yéen la yaa ngi dégg mais amoo pour takk rajo taxaw naan way nii ak ne ci mbedd mi. mais maintenant Sénégal tout se fait ci réseaux sociaux yi non léegi réseaux sociaux il faut ñu xam espace public la. comme c'était xam nga rek di bàyyi ma kenn ku ne mën a def la neex après maanaam kenn du contrôler au fait. dañuy contrôler nag réseaux sociaux yi il faut ñu xam. les réseaux sociaux du zone de non droit. des réseaux sociaux yi la si Sénégal ñi koy utiliser ay sénégalais lañ ñenn ñi koy def di def ay vidéo di live ils sont au Sénégal. donc amul fenn fooy ñëw ci réew mi di def dara te xamuñu mënuñ la nga nekk koo xamante ni hors la loi la déedéet te damay gis loolu TikTok comme si ñoo xamante ni ñoom ils sont dans une république autre que le Sénégal nekk ci TikTok di saaga nit ñi ne ci TikTok di jàngale li may wax nii gis naa ñoo xamante ni dañuy ne ci TikTok kenn du ci bind tur maanaam quand je dis tur mooy. y a la dame là.